اللهم انعم اول ظالم ظلم اق محمد واخر تابع له على ذلك اللهم العصابه التي جاءت الحسين والشايعه والبايعه وطابت على قتله اللهم لهم جميعا صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ديمبو بي ني توپ امام حسين عليه السلام واخنا ني مو جوغي مدين دم مكه اك لان مو تاخون مكه دون نان فاتلي ني لي تخ imam hussein bi mu joge fi mu jëk djublu moy makka moy comme que dafa jogone pour défarat dello ci wat deug deggo dello ci wat tawhid dello ci wat l'islam nako mamam indi won lolo tax mu delu won fa l'islam tambali won muy makka waxon nañ tamit ne li war len li taxone lolu mom moy kaaba ga ca makka la nek té tamit ki nga xamantene mom la yalla denkon ginnaw yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu deugal l'islam taxawal ko ba du soppeku kok moy ali ibn abi talib bayam ci bir kaaba gogul juddo won waxon tamit ne li waron li waralon makka moy tamit fofu la yalla subhanahu wa ta'ala waxe ne ginnaw bi lepp amé ba diina ja yaqo ba aduna bi tasaro famuy defaro kakay defar muy maulana sa'ib al asr wa zaman imam al mahdi ajjal allah ta'ala farajahu sharif nga xamne mom moy faral mom moy fayul imam hussein tam mom tamit mission ca makka la koy tambale ca kaaba ga lay taxaw lolou bokon na ci li taxone mu dem makka imam hussein alayhi salam bi mu demé makka waxtan nak nit ñi expliquer le wat na len lan mo taxone mu jog te fatali won nañ ne dafa jog beccëk ndara kam fumu rombu digënté Makka ak Medina 450 km fumu rombu ay nit taxaw wax ak ñom expliquer leen lan mo tax mu jog dama jog pour diglé lu baax ndax demon nañu ci société islamique ci Muawiya ak domam Yazid ba lepp lu yonent bi ak Yalla subhanahu wa ta'ala waxon ne loolu mom moy lu baax loolu ñom la nit ñi japp ne mom moy lu bon lepp lo xamantene mom la Yalla ak yonentum téré won mom lañ doon def so lire livre histoire yi dañ la doon wax makka ak medine ba mel yonent bi famu nek ak fa kaaba ga nek fa la fecc kat yi ak way kat yi ak nan katu sangare yi da nek gudde ak beccëk di fecc di teug de di way iliman yi di mandi ci gudde gi ba beurset su ili su kuy nodde pour ñew ci jakk yi dañuy ñew ci jakk yi fekk dañoo mandi ba amna ben iliman bo xamne jamono yoy jite na julli def ñent rakka ci julli fajar ñu diko sabal mu nan xana da ngeen bëgg ma doli len imam xamne su baye mbir mi non mu continuer ñi judd ñep dañu yaakaare lool moy l'islam lool tax mu dama jog pour diglé lu baax téré lu bon ak dello ci sama diiné baye ak sama diiné mam su waxé dello ci day tek net diiné ji demon na kon pour mu dello ci ko il faut ko mu demat delu waat fa diiné ji joggé won motax ba mu démé tamit ba mu éggé fekk muy jamono aj bi wax nak nit ñi fa ñëwon ñëpp parce que le moment était bien choisi parce que aj li tax mu jog bokku na ci la julit ñëpp di dajé fofu nga ñëw exposer problème julit ñu sét lan mo ci solution ku nekk wax nak yow li waralon loolu nak liko gënona waral imam dafa bañoo nit ñi di wax nan ah ñun da xamuñu won lan mo tax mu jog loolu la doon bañ da doon bañ jox nit ñi lay motax mu léral mbiram ba mu lér nañ su ko léré nak fa man sha'a fal yu'min wa man sha'a fal yakfur seutum bi tok di maulana sharif mohammed ali aidar di sunu wasila di sunu sang même chose la def so gisé li muy def lepp mu lér nañ ni comme niko xalé yi waxon ci latmi yat yi moy day wax nit ñi lan moy l'islam bi muy woté lan la mamam yonnati yalla mohammed indi won lan mo taxone mamam imam hussein jog pour dello ci wat ko mom lolou lay delo ci wat lolou moy shia moy islam originel ci français allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad originel ci français moy mbir ma ne mu juddo won la chose à l'origine lolou moy originel nak moy jur original moy mbir ma nam mel
té kenn copier wuko ndax lu nit copier rek amna lu ci bayyi ñaari façon yoy mo am ci l'islam moy islam yaronte yalla muhammad ak usaynu ak islam abu sufyan muawiya ak yazid lool la imam bëggoon mu leer bamu démé medine bamu démé makka mu bind lettre tamit ñi mu mënona jot ñep wax leen né mom jogna pour mission bobu diglé lu baax téré lu bon indi waat diiné bayam abi alun ibn abi talib alayhi salam ak mamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lola tax maulana shirif muhammad ali aidar yalla nako yalla deugural yalla yagal ko sunu kanam dolel ko jox ko moyen yeb bamu réussir mission jox ko ay talibé yu ko comprendre gem ko top ci ginaaw su lolu amé rek aduna bi yeppay muju neex motax messageam lepp lu mu wax ak lepp lu mu def neena ci li la teunku moy na ku nek jema bax neena na ku nek bax na ku nek jema bax bax nak le ko fi ben serigne bu mag waxon fi senegal neena jarul ngay jang jarul ngay gudd allo ku nek xam nga lu bax tay tay lo mën na fene tiaxan mën na fene balil insan ala nafsi basira walau al khama azira nit ku nek xam nga sa bop xam nga lu bax budé nak da ngay jema nax sa bop yow ya nax sa bop molana neena ku nek na jema bax ñu ne ko lutax mu ne la yow doomu adama bi so bëgge adina bi yëpp bax du tax adina bi yëpp bax mais yow di nga bax mu ne yow doomu adama bi so bëgge adina bi yëpp bon du tax adina bi yëpp bon mais yow di nga bon te ñaar yoy rek mo am imam hussein moy bax li tuba bi di wax bax accompli bu mat seuk bi mais personnifié lol la yonentou bi waxone yaayam fatima zahra sallallahu alayhi wa sallam alayha ne ko fatima yaw de su don su bax ne kon mindeef ni yaw lay mel waye nak yaw mi ya gëna kawé bax lol motax imam hussein leral mbirum ba mu leral nañ ci bobu nak ci lako wa iraq wa kufa bind ay lettre neena bind nañ ko 18000 lettres 18000 lettres moy fuk ak juroom ñetti jooni lettres te lettre bu nek danaka ñett nit signé nañ ko lu mu neew neew ne ko lan ne ko yow lañ doon xaar bi sa baye ali ibn abi talib alayhi salam nekkon ak ñun mom lañu topon biñ ko rayé ba muawiya soppi diiné ji dem yobbu capital bi syrie commencé soppi diiné ji ñun ñu ngi déssor ci liñ di sa baye nekkon dañ doon xaar occasion bi nak légui muawiya déna fruit ñorna kay wittu ko manam kay ñun paré nañu pour and ak yow pour ñu délo la sax mbokk yi nat def fofu ben taxaw bu ndew pour ñu comprendre lan moy koufa pourquoi l'irak gis nga koufa c'était une garnison militaire manam dekk bo xamantene ay soldats ño fa nek ay jambaru goor ño fa nek ño xamantene xam nañ leen ci sen jambaré donc ay nit yu mel non suñ la wowe ne la nak heure bo ñewul lo lañ wax imam hussein ci lettre yi ne ko heure bo ñewul nak sa responsabilité la ndax ñun de dañu bëgg xéxal deug mais il faut ñu am njit te yow kessé yañu mëna njité kon nak ñewal so ñewul nak digënté ëlëk sa digënté la yow ak sa borom imam jël décision ñew laata mo ñew nak ci la yoni rakam muslim ibn aqil def ko ambassadeur ne ko jituma fofu xolal ma situation te wax len ne jitu nga ma waye ma ngi ñew ni tax mu lutax mu yoni muslim ibn aqil lolé tamit il faut ko ñu xam ko lika waral moy dafa top sunna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mamam top sunna bayam ali ibn abi talib top sunna magam asanul mushtaba salawatullahi wa salam alayhi salawat ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sunna bobu imam ali alayhi salam mung koy expliquer ci najul balagha ben lettre bu bind muawiya te lolu ñu bari dañ ci jaar duñ ko setlu imam ali ne ko setlu len heure bu l'islam meuse nek en danger heure bu luy lor di ñew toujours yeral sama max rasulullah sallallahu alaihi wa sallam de jital ci kanam kenn ci njabotam ils sont toujours les premiers à affronter le danger gis nga lolo tax ci xare badar
Hamza, Imam Ali. Lolo tax ci xarel muta Jafar Tayar mom ak Imam Ali ño bok nday ak bay moy magam mom mo xex ñu dag loxon di jor ba mu kontiné di xex ñu dag loxo chamoñ ba mu xex ba daanu yalla jël ñaari loxo yoy remplacer ko ay laaf bolé ko ci degré malaakai bu mu sout len lèr malaakai lolu lo tax ñu diko tayar tayar moy ko am ñaari laaf motax Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam su ngeen xolé histoire xare Siffin le meilleur général de l'armée de l'Imam Ali fa nekkon général bi ci gënono jambar mo nekkon Hassanul Mujtaba domam motax ñu bari dañuy tromper même Chiite yu bari dañuy tromper suñu waxe Imam Hassan wax Imam Hussein ñu wa Imam Hassan de moy ki bëggon jamm mom da daan jamm rek la bëggon da doon négocier Imam Hussein nak moy ki nga xamantene mom dafa amone xadar mom mo doon xex Imam Hassan xadaram mo gëna mag wala mu tollo bu ak bu Imam Hussein mais ku nekk da nga amone rôle boy jouer Imam Hassan motax su ngeen déggé su ngeen lire histoire Siffin dafa def ay acte jambar ba yaramu Imam Ali daw est ce que dégg ngeen lima wax Imam Ali alayhi salam kuy wax jambaru goor mom ngay wax mais Imam Hassan dafa def ay acte de bravoure ba yaramu Imam Ali daw ba Imam Ali bindu ko diko wax nan sama dom ji de dina xëtt sama xol bi ndax jambar joju mu def motax Imam Hussein yoni Muslim ibn Aqil Muslim moy kan moy domu Aqil Aqil ak Jafar ak Ali ibn Abi Talib ño bokku nday ak bay Muslim moy domu Aqil Imam Hussein di domu Ali Abdallah di domu Jafar Abdallah mom moy borom keuru Zainab salawatullahi wa salam alayha demul Karbala parce que dafa amone role bu mu don jouer Imam Hussein dafa mom la baye won Makka ak Medine muy surveiller arrière yi diko jox information yi motax bi mi dem daf ko bolé ak ñaari dom Aoun ak Muhammad ñu and ak Imam Hussein bokku nañ ci ñëk daanu Karbala Muslim ibn Aqil bi mu démé egg Koufa dafa dem convoquer nit ñi ko bindon lettre yi ñepp daal di ñew wuyisi fédélé li ñu waxon daal di jaayanté ak mom mu ngi dajé won ci kër kilifa yu mag ñi né lañ kër Mukhtar As-Saqafi la ñi né lañ kër Sulayman ibn Surat la mais kum ci mëna doon ci kër notable mid mag Koufa yi lañ dajé won ku nekk ñew fédélé mu bind lettre nak Imam Hussein né ko ñi dé li ñu waxon ci loolu la leen fekk kon mën nga ñew ci la Imam Hussein nak départé 8e jour juroom ñetti fen ci wéru tabaski joge Makka di dem Koufa juroom ñentéli fan ba fekk Ubaydallah ibn fekk Yazid yek na information bobu ci le nommé Ubaydallah ibn Ziyad gouverneur jox ko mission moy lan mission mom moy na ray Imam Hussein wala mu indi Imam Hussein mu jëbbalu ci mom nangou dem mom moy khalifa Ubaydallah ibn Ziyad bobu tamit bayam moy ziyad momu diko don tude ziyad ibnu abihi ziyad domu bayam ki nga xamne bayam moko jur ndax arab amuñu sante ku nek dañ lay dakantal sa bay mais moawé ni mu don soppé l'islam dafa dem bané ziyad bayam abu sufyan moko jur ñepp xamne ci l'islam ku takul jigen so amé ak mom dom bobu l'islam du ko reconnaître ñu nak lutax ngay wax lolu mu ne comme kay yaayu ubaydallah ibnu ziyad ñuko don wax sumayya jigen bu don jaay bopam la mune benis papam abu sufyan dafa demone fofu jeund ci jigen bi and ak mom neena ci lolu ci le ziyad soso kon ziyad mom doomu abu sufyan la ñi ragalon yalla dañuy wax ziyad ibnu abi ñi ragalon muawiya ne ziyad ibnu abu sufyan ñi ragalon yalla ragal muawiya dañ doon wax ziyad ibnu sumayya ziyad doomu yaayam koku ubaydallah ibnu ziyad doomu koku la motax Ibrahima Sakho don il faut faire très attention dafa am ay mbir yo xamantene day yak ngeum te day non seulement day yak ngeum mais day dougal ci yow kufur non seulement day dougal ci nit kufur mais day dem ba transformer nit ki mu nek rabu all bo xamne dina def lu gëna ñaaw te li gëna ñaaw moy ngay dem ray satu rasulullah motax nit ku nek da nga wara moytu bakar ndax bakar day dem dug ba ci bir xol su demé ba ci bir xol bi di lendeumal xol bi su la demé xol bi da ci génné iman su iman génné ci xol bobu kufru gi day duggu ci deret ba so ci juré doom so moytu mu nek bu yefate do ko yek Ubaydallah ibn Ziyad ñu nomé ko gouverneur Koufa Yazid mu ngi expliquer lan motax mu nomé ko
parce que da doon set nit ko xamantene tol na ci mbon bon bo xamantene dina meuna ray Imam Hussein sans scrupule ndax Ubaydullah ibn Ziyad dafa defone ay preuve mo nekkone gouverneur Koufa bi baye Muawiya santane pour ñu saga Imam Hussein ci jakk yi am ño xamantene bañu nañ ko saga Ziyad daf leena japp bimu len jappé mune wax Muawiya lan la len def Muawiya ne ko dal j'ai confiance en toi def len ben mbugal bo xamné ci adina ken musta deg ne def nañ ko doomu adam mbokki lolu mo waral lolu may wax ni mo waral legi suñuy julli aljuma ñuy julli ba paré ñuy khutba ba paré dogo julli té l'islam bamuy tambali aljuma dañ dan julli ba paré yonentou bi dogo khutba lolou mo indi ci aya ba wa iza ra'aw tijaratan aw la'wan in faddu ilayha wa tarakuka khayma mune suñu gisee ay fo ak ay caravane dañuy dañ lay deudou baye la nga taxaw parce que yonentou bi dañ dan baye bamuy taxaw di khutba yenn saaba yi suñu gisee ay teug wala ñu gis ay commerce rek ñu baye ko fa duñu eggale sax julli gi donc non la doon deme mais saga yi ñu doon saga Imam Ali motax ci juma yi yenn ni suñu commencé saga Imam Ali rek ñu daal di jog légui na pour moi wé mëna contrôler kuy jogé kudul jog mëna ilimani changer len affaire dé la ñëkke khutba bi comme ça tout le monde ku ñu rek dina obligé ñeu top déglu saga yi ñu doon baña déglu saga yi bélen Ziyad jappé dafa gaspax ba mu xoot fekk ñu ngi dund mu sul len vivant té domam limu def mo gëna graw lool mais tam dañu nekkon ay nit ñu bon ñu am xelum shaytan bu mu déggé né wa Koufa ñu ngi xaar Imam Hussein ci lañ ko no fek Yezid nomé ko gouverneur Koufa mu joggé Basra ta yoy so déggé Irak ñaari dëkk la woon rek yu mag moy Basra ak Koufa Koufa ño andon ak Imam Ali Basra ño andon ak nonu Imam Ali motax lolou ñu harbul jamal dañ ko tuddé harbul basra ndax fofu la amé won manam xex bi nga xamantene Aïcha xex nako ak Imam Ali yégon ci bir ci kaw gilem ga fofu la amé won biñ ko nomé nak mu daal dem xol ni Imam Hussein di solo mu sol yéré yu mel nonu daal di kala wu muru daal di ñew dugg bir Koufa bi mu exéré ñu commencé ko tertu yaakar na mom moy Imam Hussein non la def ba dugg ci palais gouverneur bi mu duggé rek ci la joxe ordre xamné la situation est grave comme que nit ñi bëgg na ñi Imam Hussein mom il faut qu'il fasse vite xalum shaytané bi liggéey mu daldi joxe ordre tout de suite ñetti ordre yi mun xam nañ doom adina na xam nañ ci nit ñi amna ño xamantene adina daf leen taxa jog bëgg nañ Imam Hussein waye bëgg nañu adina bëgg nañ Imam Hussein waye bëgg nañu adina ñoñu mu ne nañ leen corrompre jox leen alal jox leen luñu bëgg mel na leen buñu bokkati ci affaire bi biñu génné alal yi commencé distribuer amna ay nit ñoo xamné seen jabar yi ñoo ñew fekk la fa na yeen affaire bi seen yoon neeku ci bayi leen ki tegen ñew fe ñoo ñu dem ñen ñi mu xamné c'est des irréductibles li ol français di wax né duñu delu ginaaw mu ñoo ñu gaawantu bet leen raful leen ñi ñu duggal leen bir kasso ñi ñu duggal leen prison ñi ñu ray leen ku ci melni Souleymane Sourate ki ci melni Mokhtar As-Sakhafi ñoo de leen jog duggal très rapidement ñu raful leen duggal leen kasso ñeneen ñi nak mu daldi yonne ay crieur public mu ngi melni tay nga ne mu yonne ay track wax ci bir dekk bi ne Ubaydullah ibn Ziyad ñew na te ñepp xam nañ ko neena kep ko xamantene soutenir nga jappale nga Muslim ibn Aqil wala ñu gis la ak mom dinañ la ray nangu say dom nangu say jabar neñ la dagate neñ la menacer len ñi titon tam daldi reculer motax Muslim bi Ubaydullah ibn Ziyad dafé annonce bobu fek mo daan jité chaque jour juma ja daan fess del timis bobu bimu jité 30 personnes ñoo julli ci ginnaw bimu ne salam aleikum nenañ ben nit rek la fa gis ñepp trahir mais ñoñu trahir tam il faut ñu xam lan mo nekkon composition population Koufa ci jamono joj Koufa dafa amone ay nit ño xamantene ay mu'min akhar lañu talibé Imam Ali de vrai chiite Souleymane ibn Sourate ci la bokone Mokhtar As-Sakhafi ci la bokone Ibrahim ibn Jambaru Gor Malik Ashtar ci la bokone catégorie gog ñoñu lañu teyone rapidement tej leen prison bu len fatte ne gouri dañu am service de renseignement yo xamantene sen opposant yeb dañ len surveiller heure bu len beug jappando ben jour duñu fanan non lañ len def ñoñ ñoo nekkon les vrais ñoñu kenn trahiru ci mu amon ño xamantene ci bir comme bima ko waxe beug nañ Imam Hussein mais beug nañu adina aussi
ñom fu mu toyé rek fu mu gëna yombé fa lañuy far biñu andé ak imam Hussein ba gis né situation bu ngi changer le rapport de force est en train de changer ñu daldi wori ñoñ tam ben catégorie benen catégorie gi ay ay nit d'infiltration la dafa am ay moawé ay talibéem yo xamanténi bima xamé né Koufa mom moy bastion imam Ali mu def lañu tuddé déplacement de population djël ay nit yo xamné ñu ngi leen formé Syrie yobul leen ñu dem dëkk Koufa yag fa ba am fa ay doom mbokki un petit point ma ngi wax Syrie ma ngi wax Iraq il faut ñu comprendre tam Syrie Syrie moy lan Syrie Damas fofu moy fiefu moy dekuway wa Banu Umayya moy sen camp wa Banu Umayya moy doomu Abu Sufyani ak isba doomu bayam ak ay seutam manam bi yoronte bi genné adina ba gay seddo khilafa gi Abu Sufyan dafa ñew ci Imam Ali nako da ngay setan baado la yi ñu jël nguur gi ke kay indi ma indi juroom 6000 cavaliers juroom ben junni jambar goor ñu renverser len delo la sax Imam Ali xamne ki ne shaytan la xamne ki nafiq la mu dat koy bañal lolu dat koy dak bima xamé na du soti fofu ci la dem ci gaay ne len hé yeen xam ngeen ne waru len nek khalif ki ka wara nek ko comme que nek ngeen ko il faut ngeen jox ñu sunu wal ñun wa Banu Umayya il faut que ñu am notre part du gâteau ci lañ jël domam bu tuddu Yazid dat koy fal gouverneur Syrie mu dem installer wu Syrie djel ay rakam ak ay magam yobulen fa 1 an et demi wala 2 ans après mo am epidemie de peste mu dali dé bi mu déwé ñu jëlal benen rakam nak muy Muawiya mu dal koy remplacer mu nek gouverneur Syrie bi mu nekké gouverneur Syrie nak fofu la préparer li muy def lepp bi mu démé ci Syriens dañu dem ñom présenter sen bop né wa Banu Umayya ñom ñoy wa kër yonent bi yëkëti sen bop changer diina ji may li ci gënon graw dem nañu ba Syrie yak nañu der wa kër yonent ba ko am xaj dang koy tuddé Hassan wala Hussein wala Ali ko am dom so beugé mu am barké dang koy tuddé Muawiya wala Yazid sen jigéen yi nampal sen dom yi ci bañ ahlul bayt ñu judd ciocu manké ci ba deux générations ñoñu nak façon yoy le Muawiya déplacer yobul len Syrie ñon tam ben catégorie la won ci ñi fa nekkon motax ñi wax ci histoire nan wa Koufa dañu trahir Imam Hussein alayhi salam effectivement waru ñoo wax les gens de Koufa dañu wax déjà dé c'est pas la même chose dañu wax ci wa Koufa am nañu trahir Imam Hussein waye waru ñoo wax wa Koufa dañu war Imam Hussein alayhi salam parce que am nañu ko waru té lolou dinañ ci délis ku ci melni Muslim ibn Awsaja mu ngi won fofu dafa recc mu nga won Karbala ku ci melni Abib ibn Mudair dafa recc mu nga won Karbala dañ délu ci histoire ñoo ñew nak légui ci Muslim ibn Aqil salawat Allah Muhammadin wa ali Muhammad أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين وبمسلم ابن عقيل وجلنا وإياكم من الطالبين بصأرهما مع ولي إمام المهدي عليه السلام مسلم ابن عقيل موي بريمير كوني دغ بوبام تي خيخو كربلاء تي فكيول كربلاء مسلم bimu ñëwé ba gis né trahir nañ ko mu xol gisul kenn mu daali jaar ci yoonu Koufa yi té mom Koufa xamu fa woon kenn sen lak sax dégg ko woon bu baax ndax arab yi biñuy lak makka ak biñuy lak Koufa du ben muy dox di dox xamul fu mu jëm ci la tok ba sonu mu daali tok ci ben buntu kër tok fofu lu yagg mar naan ben soxna genn ci kër gi mu daal wax ak mom ne ko yaay de man de dama mar naan soxna si daal dugg ci biir daal koy may ndox bi mu naané ba paré togaat soxna si tawwa la tudd ñoo ne ko sama doom nak dama ñibi man jigen kessé la ma nekk ci kër gi goor waru ta dekk fi mu ne ko yaay de man de bëgg na dem dama xamul fu may dem mu ne ko fo joggé mu ne ko medine ben mu ne ko waaw mu ne ko kon yaay muslim yow yaay sama sang bi nga xamné mom la sama sang bi imam hussein yoni gaawal ñoo dugg ci biir kër gi ma fat la bobu yone nañu message ne kep ku fat muslim suñ la jappé nañ lak sa kër nañ la ray nañ la sakal pexé mais gis ngeen ndax soxna soso ak mbaxam ak engagement ak dogom mu ne ko duggal man dama lay fat bu mu duggé ci biir kër gi mu fat ko muslim expliquer situation bu mu ne ko inshallah lepp lu mu mëna def ba nga mucc na ko def waye bi soxna ci
faté muslim domam domou soxna soxi ñew ci guddigi fekk fa muslim fekk Ubaydallah ibn Ziyad def nako mise à prix néna képp ku japp muslim wala nga ray ko néla jox nangam ci ay ci xaaliss mu daal koy bi mu ñewé ci kër gi rek yaam daal kay jël duggal ko ci rux nako sama dom kay amna lu xew ci kër gi gan amna fi waye nak dama bëgg nga watal ma ci Yalla subhanahu wa ta'ala né doko trahir doma trahir muslim bu ngi ci bir kër gi koku daal di watal yaayam ko mukk duma ko trahir duma ko bolé nak ba yaayam nelaw rek mu roccé ko dem ci Ubaydallah ibn Ziyad nako prix bi nga joxone waxone ko lako jox kula won muslim nga jox ko bu yebo nga jox mako ndax xamna fa muslim nek mu nga sunu kër koku daal di yoni ben détachement ses forces d'élite 70 soldats ne leen dem nañu dem pour ñu dem jappi ko mais mbéd ku fa yi dafa nek ay mbéd yu xat ay fas ak ay soldats mu ñoo duggalo suñu dugg par ben lañuy dugg biñuy exi muslim deg fas yi ñuy defé mu yewu jël jassem fekk mu ngi doon ñaan soxna si tak koy tagu ne ko yow soxna tawa ma ngi lay sédel ci yalla suñu borom ke yowmal qiyam sama mam muhammad sama mam fatima sama mam ali ibn abi talib sama baye hasan ak sama baye hussein dañ la ram matal nga sa mission ba mat seuk allahumma salli ala muhammad soxna si joy nako ah munako dedet bul joy xamna na yow woroma waye nak li sama destin la man sank bimay ñaan dama xawa gëm tout rek gis na sama mam ali ibn abi talib munema gaawal ñew sa place aljana mu ngi ni ñu ngi lay xaar ci le muslim genn ak jassem gaay ñew sonko mais comme munu ñuko won attaquer non ensemble ñi ñew ben par ben mu len di ray bañuy waji jeex ñu daal dem yonne ci Ubaydallah ibn Ziyad ne ko na len yonne renfort ke ñu yonni won bimu démé nak yonu ñu renfort mu len cim yeen xana du ngeen ay goor ben nit rek 70 personnes mu len ko ki mais waji limuy nek bour dafa mer ci lolu mu koy wax ba gis bopam ba daat koy tontu nako wax nga deug de ñun ay goor lañu de mais kañu dajel moy goor ñun daño dajé le neveu de Ali ibn Abi Talib alayhi salam doomu Ali ibn Abi Talib lañu dajel mi nga xamantene seen mam yépp mo leen yobbu fañ leen defañu dem kon ñun amuñu benn gatché ci demander renfort te yow sax yow mi sunu chef da nga wara ñew dem def liñ doon def koku tam daal di gis bopam daal di yoni renfort 1000 soldats bi ñewé te même chose mo am muslim dafa genn di xex ak ñom xam ngeen combat corps à corps ci ginnawam dafa sesu ci mur bi nga xamne kenn du mëna jégé ci mom ku exi par ben lañu exi ku exi mu daanel gaay xamne suñu def lolou du soti ñu daal di yek ci kaw mur yi daal di joxe ordre lu nit am rek nako sanni ñi jël ay safara diko san ñi jël ay xeer diko san pour mu changer position ci kanamam nak fu mu wara déboucher ndar fay gas pax bu xoot daat koy masqué bi mu démé ba nga xamné xeer yek safara yi koy sanni ki na mu génn di dem di oud rip repli ci la dugg ci biir camp bi ñu daat koy fekk fofu daat koy japp avant ñu koy japp xeer nak ñom bañu door ko jassé ba dag kanam gi dañu dag mâchoire bi ci kaw ba ci mâchoire bi ci suuf dan yew ko yobou ko ci tek ko ci kaw ben mule yobou ko ci Ubaydallah ibn Ziyad biñu démé exi ci mom ku exi wan ci bour da nga kay nuyu mu ñëwé faalé wu koku diko xass diko saga e muslim nako fen kat bi dé moy yow ak sa bay ndax yow doomu haram ga fen kat bi moy Yazid ak bayam ñu nako yow yaay jaay jambarta yaangi joy soron xaj yaangi tour mune wa man joyuluma sama bop limay joy rek moy sama mag ji Hussein ak ñamu andal trahison bi nga xamantene trahir nañ ko ak li nga xamantene joxna ko bonne information ne ko na ñew te mu ngi ñew te su ñewé rek li la fi fekk mais yeen joy lo wu len ma biñu waxe wax ji guduna muslim daal len defier fofu wax len lan moy deug ak lan moy fen al amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar c'est leur droit c'est leur devoir ñom ahlul bayt après nak Ubaydallah ibn Ziyad ne ki dina ko mbugal mom tamit comme ni bayam waxone bugal bo xamantene ken musuko def doomu adam ci la joxe muslim mar ñu may ko ndox mu jël ndox bi dem bay waja nan xol kaas mu fast fess del ak deret mu daat koy tour 3e fois bi mu xolé ci bir ndox bi mu gis bañam yépp nek ci bir ndox bi mu tour ko ci la wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li sama mam waxone amna yalla dafa bëgg sumay dé damay mar xamna duma fi nanati ci kaw suuf ci la Ubaydallah ibn Ziyad joxe digal né nañ ko ray mais nañ ko ray façon ray bo xamanteni musuñ ci ray ben doom ar mu né nañ ko yéggal mu ngi melni comme soror fi gëna kawé ci palais bi timal bob bi ci cour bi ci couru marché bi ba paré dag bob bi
non lañu def muslim biñ ko teurele tek bob bi mu ngi jang alquran mu wax astaghfirullah mu ngi tuddu yalla ñu jël jaasi doxa ko ginaaw door bob bi mu daal di dag daal di rouler daal daanu ci bir marché bi ñu daal di jël yaram itam daal koy sanni fofu lolu doyu len kiko fatone muy orwa ak hani ibn orwa ñu def ko la même chose ba pare jël ñaari bop yi yonne ko yezid lolu tax ñu wax naan ñaari bop yi ndik dok ci karbala moy bop muslim ibn aqil ak hani ibn orwa jël sen yaram yi daal koy taf daal koy daal ci bir marché bi parce que nenañ li dañ koy jox exemple kep ko xamantene ya ngi jema soutenir imam hussein nga xamne li mom mo lay xaar waye mbok yi téréwul jambar goor yi ma lay doon wax muslim ibn awsaja abi ibn mudahir ñom fexé nañu bëgg genn kufa ba dem rejoindre imam hussein alayhi salam té jouer nañ rôle bo xamantene rôle bu kenn munta dekk netali ci karbala dañ ci delu ci jour yi di ñew inshallah rabbi assalamu alayka ya mawla ya muslim ibn aqil ya laytana kunna ma'aka fa nafuza fawzan azima allahumma ahlan aw ahl awwal zalimin zalama aq muhammadin wa aqrin tabi'un lahu ala zalik allahumma sabat allati ja'adat al-husayn wa shay'at wa bay'at wa tabat ala qadli اللهم لهم جميعا اللهم خص انت اول ظالم اللعن مني وابدع بالاول ثم العنصاني والثالث والرابع والعن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن الصاد وشمران وآل ابي سفيان وآل زياد وآل مروان الى يوم القيامه صلوات الله محمد وآل محمد اللهم صل على محمد